dalé na jamm ci tass info abonnel ngir dara baña di la raw dalé na jamm mobilisation bu am solo lañu rencontrer feulé ci Hollande mudi jeune passé fi xamanteni ñoo nekk feulé ci Hollande ñom nak ña nga doon dox ci xol dekk ba lañ doon xamlé modé ni lu jëm ci mbiri guwan gouvernance ak yoyu lañ bëggat ci réew bi lénen li ñi ñakarlu modé ni nga xamanteni mom lañ yoré nguur gi ci jamono ji ñom nénan neexu len neexanu len la nga xamanteni loolu lañ bëgg modé ni justice bi nga xamanteni mo wara jaar ci yoon nénan mom lañ bëgg nénañu ñom li nga xamanteni modi ndoxelu réew mi nekkul la xamanteni neex na len ñom ñoñe di passef wala ñi nga xamanteni ñoo di way opposition yi dekk nekké féré ci Hollande ñom ñoo amal manifestation bobu demb ci senu ko jano ak ñi nga xamanteni ñoo di way taskatu xibaar yi leneen ba tay ji modi ki nga xamanteni modi Idrissa Seck mom neena yelbanding la nga xamanteni mo jëm ci tontam jëm ci kiri Ousmane Sonko ganna ba xamanteni Ousmane Sonko don nako waxal ay mbir mom nak Idrissa Seck genna nak di raddu ab deram ci nan kat mom Ousmane Sonko lam wax lepp du demewul nonu lolé nak dina ci dikkat ndaxte mom Ousmane Sonko lam nek ko xamanteni da xawa tawar wala mu nek ci ay jafé ci jamono ji bam fay dem neena da fekkono mom Ousmane Sonko muni da tawat batay ji mom itam muni kat jamono ji munu ko tontu ndaxte jamono ji mom Ousmane Sonko mi ci ay tolof tolof muy ñaari dossier yo xamanteni ma nga ne ngalu ci am ndodam neena motax it fi ne ni lam koy ñaanal modi ak dal ak de li nga xamanteni modi ak wër ak et li nga xamanteni modi ndam ci li nga xamanteni ma nga cey nek waye ni ku fi ben yona di indi wat di sulli ay mbot wala di sulli jali musa neena lolu ne ko ci waye dal na xamni mom Ousmane Sonko lolé mu wax nek na lo xamanteni lu doyo doy war la mom Ousmane Idriss Seck ci app wax bo xamanteni def nako ci réseaux sociaux.